Salam alaikum sama mbokk réseaux sociaux yi ma ngi nuyu ñëpp di am yaakaar ne yéen a ngi ci jàmm di leen remercier ci partager vidéo yi ak di am yaakaar ne que li ñu fi waxtaanee am na njëriñ Sénégal. Tey jii nag ma dellu si nag ci li may wooyee lan la ci jàngat ci tournée bi Macky Sall def. Defe naa ne taxaw nañ fi dégg ne que def na ay conseils interministériels yu bari bari at yee ca gannaaw bu ci nekk ñu wax ay centaine de milliards gox bu nekk mu waroon dellu si tey jii nag gis dëkk boo xam ne lépp lañ ca mbëbetoon ba ne 400 milliards lañu soxla yépp faju dëkk ba naat nit ñi kontaan ah jar jafe-jafe yi wàññeeku wante am nañu lu ñu wone am nañu lu ñu wax wante am nañ tamit lu ñu wonewul nit ñi gisal ko seen bopp. Bokk na ci nag bu ñu taxawee ne ñoom la ñu waxoon ne dañ koy def def nañ ko à 115% ou des fouta à 200% à 300%. Defe naa ne tey jii moom ci boppam xam na ne boo déggee ay 200% yu demee noonu mooy xaalis ba génne nañ ko à 200%. Wante réalisation yi yeggul 200%. Loolu moom defe naa ne gisal na ko boppam. Li tax nag mënoo du mës a yegg 50% sax parce que ñi mu ko dénk ñii ay ministre lañ ñii ay directeur lañ ñii ay homme politique lañ gisuñu homme d' affaire bu nekk ci wetam gisuñu entreprise bu ñu sargal gisuñu unité industrielle bu ñëw yow man ci xaalis boobu indi naa ci lii ci xëy gisuñu ci dara te loolu mooy lii wéy mooy lii indi koom-koom. Kon boobu nga war a jàngat ne xaalis 450 milliards yi ngay annoncé ak li ngay jaay partenaire du mës a yegg ci askan bi na mu waree sa ay ñooñ sa ay politique ñooñu ngay remercier ñooñu ñoo ko nar a lekkaat campagne ko ku ci nekk am sa quota ku ci nekk am sa quota askan bi toogaat. Gis nañ tamit nga indi fi loo xam ne jaaxal na ñëpp jaaxal na ñëpp muy violence muy violence dama koy répété muy violence ndax tey jii lii ñu gis président boo xam ne nee na dafay dem en tant que chef d' état en tant que chef d' état di xool dëkk bi nu mu doxee kooku kañ dara nekku ci waa lu fi indi ay nerfs lu fi indi ay yett lu fi indi man bu ma taxawee ne lii nga waxoon ne da nga ma koy defal mëtul kontaanuma ci ñu jàpp ma ñu dóor ma ñu tëj ma kaso ba tax na nit ñi tax ñu ngi taxaw tey jii di pare ñun de tiit nañ ñun tiit nañ ndax bu ñu waree dem campagne ngeen di fi lii lii lu bees nit ñi taxaw naan nañu fagaru tey jii bala ngay wax programme tey jii bala ngay wax defar dëkk li ñu lay njëkk a laaj ndax am nga sa sécurité ndax am nga ku la aar indi nga fi lu bees indi nga fi lu bon ci biir askan bi kooku ci sa bilan la bokk bu weesoo gouvernance bu bon su weetoo weesoo institution yu nas a xaay su weesoo justice ku mba am ndey ku mba amul ndey su weesoo yàq dëkk bi yàq jikko yi indi nga fi tamit violence indi nga fi waasoo nga bëgg ko nga bañ ko ndax sa ay ministre ñi ngi taxaw di wax ñu garaaw bi ci mujj mooy ndakaaru ay lébu ñoo ko war a yore te déggu la nga yëy ci yàbb ci njiit nag day mat njiit ñun nag jigéen ñi ñoo gën a tiitati ndax fu mu nekk ni dañ ne dañu bëgg jigéen ñi génn dañu bëgg jigéen ñi am fit dañu bëgg jigéen ñi bokk ci politique bi wante jigéen bu seen violence jigéen bu war a wut ay nerfs bi bala muy wuti ay programme jigéen bu boo xam ne bala muy am xaalis def naka sa dul noonu pour am lu mu campagne waay ndax jigéen ñooñu danañ génn bokk ci politique bi dañuy continuer rek di làqatu di ci am liñ ci am tey da su booba après ñu dem tëddi loolu yépp nag ci sa bilan la bokk delloo nga démocratie bu baax a baax a baax a baax ca gannaaw wàññi nga bu baax àq ak yelleefu sénégalais yi te ci sa bilan la bokk bilan financier bilan gouvernance bilan sécurité bilan justice ak bilan démocratie benn boo ci jël rek
délu nañ gannaaw koku mom mom mandargal at yiñ fi jotta jaar ci bir Sénégal kenn mënu ko wéti di len dig dajé benen yoon len wax wassalam.